Le temps de retourner au Just For You, au Just où nous serons en compagnie de Ndeindak. Ndeindak au Just, c'est la soirée de Pape Diouf et la génération consciente. Taïe Rignon, mon bobo soirée. Chéri, taïe aïe d'abaye. Yuma moji, baba moji. Dengil bono tam. Bono. Amen ni jaayu ya sil sise ni jaayu aw sise sire sa ye wow nyom si de bay lay sini apa ti jaan de Mamadou Lamine Maïga qui retrouve Amad Samb sur scène, qui retrouve Pape Diouf sur scène, qui retrouve Lamine Faye sur scène. C'était au Just For You, Pape Diouf et la génération consciente, une soirée où tous les grands de la musique ont répondu à l'invitation de Pape Diouf pour venir voir ce spectacle. Ils sont là, Papis Konaté, Jules, aussi Lamine Faye, aussi Mamadou Lamine Maïga et d'autres artistes que vous verrez certainement tout à l'heure. C'est avec beaucoup d'émotion que Mamadou Lamine Maïga est venu embrasser et puis faire l'accolade à tous ses amis. Voici Amad Samb, Pape Diouf, au Just For You. C'est tout simplement magnifique. Et ça, c'est de la musique. Waouh, comment t'as-tu ça, Mamad Guy? Yal nga fekk dewin dem ba deugal li yeen fokh ma jël len di bekk way dem ba cameraman bangi sabar bu nexé dem ba ko yo dem na nga def sant yalla suñu borom qu'est-ce que ça te fait tay nga ma dan filmer tay Hamza di filmer ma lay interviewé waaw suma gisé Hamza yor camera dem bay fekké sama xol wala TFM dañu bokk lay bokk bay ñu ñep ñuy jappalante ba mën na li amul xaj ak sel yeen ngeen nekk ci diñu wax lu baax ñu defal lu baax ñu ngi sant ñep di gëlem ñep di mais fini na dañu ñew pour bëggal suñu xol pour bëggal suñu xol bu bakkat diallo way deggal li ay mom dugul may nga len ñu dem waaw tax nga len di may ñu dem bay len ñu dem wa dañu xare nak jalo jere lo wax deug la ni lo wax ci ñom rek vraiment amna lu bari lo xamantani denc nga ko ndax lu doof ci cinli ëpp na du fi nak ba xaju ci cinli ay deggal li lay nak yow neexo la mais nak leer xamana la wolé Hamza mom dama koy jël man ma jël caméra bi filmé Hamza barke rasoul wa kon sans plus tarder vraiment Hamza ci kanam du jël yak Ahmed may nuy nak ki nga xamantene nak moy xudja chéri menwar xudja yaay Mohamed mang lay jaajeufal bu baakha baax Ndeindak malay laaj lo xam ci ginar gu yeey singom ba legi tonto goma Ndeindak lo xam ci ginar gu yeey singom woyu man Ndeindak ah morso bi mang koy may xalé yi grain d'or di len laaj ñom xalé yi grain d'or di len laaj du nga xam ci ginar gu yeey singom ci lamine dolim lamine fay lemzo ñu xoté ma bok sama magla ma bañ Pape Diouf Pape Bokar sama mak la ma bañ
nga mëna sacc mak trop sunu ne diw baxna magi woma ñu xod dem ak bok nga mëna sacc grand frère pap diouf pap bokar diouf bañ nañ ko ba ñoo bok turu ndo ñaan sa mak la pap diouf voleur de grand frère wa sama magi mënu ma la fay ne fatoumata tal la classe gour baxna jigen baxna pca ay way so de so ni ngay def neex na ma sonde sama jigen bi gar mingo jura fay sans ba amadou falé wado mo sa nga def mangi fi tay tay lo nek mangi di rek ñu fay rafet re ay way ke ko toj bege rek kontan ci yow la fay tay mo ma ngi yalla ma mo tan sa kam ko mo di ko bege won ni ci yow ko te ple ko rafet Ale bi xew ci tamano waye nak da yawol bi do nek ñu dajé ci sama papa muy papa ñu am nga jëso yu li fi xew ko tu am ak na jamm yak rek parce que affaire du mo fi la ñu la yu su dur ma ngi lay nuyu alors fatta dañ dégg li dañ dem may li nga xamanteni boy tek mo na ci kat dañ dat ko just for you ay pap diouf dañ dat bien habillé aussi Les tailleurs sont à l'honneur. Moi, je n'ai pas pu. Nous faisons just for you pour sa galère. Ouais, je vais travailler. Je vais commencer vraiment. Tiens, par là, nous aidons mon ami. Le malin d'ignan. Moi, y a la volonté de bouger. Mais y a la lapin de chat. Amen. Qui m'a pas mal. N'ayant pas. Non, les gens les payent. Il est devenu du. Il a parlé après du bal sénégalais. Ah, taille. Nous ne sommes pas.
tuddé ñu lo xamanteni ñu yépp transparent lañ ci contact ndéssane yépp bi tayé tay tayol nañ dafa ma and ak sama doom tay bamba partenaire ñom mamodou gaay yépp ñu difi ak gaay nga andal ñom tafa pam bon ñi di wa abdou ndéssane remercier ci yépp ak ñom vraiment c'est pas évident on est en fond à ay négatif ay ba mais ay téro en plus ñom mom du yag la ci ñuy xëd ba té do ñu té liggéey bu def ci ngay gis ma sha Allah ñu ñuy def ay ko ñu def ba ba té mo té drop bu ba kër jaar rak yomul ñaar ñoñu samay rek lañu koku bamba koku modou gey gisuma khadim jaxate gisuma bara fall gisuma jong gisuma jili création mais ñom ñep ngi ci bir tayeru senegal yep papis gadjaga touba madina mbake ñaan ñom ñep ngi ci bir khadim jaxate ci touba gazel talibu mak yow dak nga bax sama xarit nga ah doomu ndeyu atu doomu ndey juma ñu yag nak la yow sama gaay yow tam ma ngi lay balu ak ma ngi nuyu dey binta di nuyu dieja di nuyu ta awr cheikh borom geneve di nuyu roche tamit suñu goor la xam nga di nuyu la dak ya beex ma ngi nuyu def sama doom ci mamadou di nuyu ñepp dal Bye, Fall, bye.
bay ba ay 10000 ngay jox pap yu ba du temeri dess ci jigo jalal ay grand jaga kasse bay ngi joxe de ba du temeri bess lay joxe ah ba 10000 la 10000 la 10000 la bay bobu 10000 la am nga khalisu yalla fofu nga xamni mom modi ci jess fu yu andona ki nga xamni mom modi mbay sen andak ki nga xamni mom modi